bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolom ak itam li nga xam ne moom mooy ruuxam di ko taskiya di ko jegeel sunu borom subhanahu wa taala ñu toll ci suñu dars 72 di juróom-ñaar fukk ak ñaar sëriñ bi di wax ne wa xubbuka al madaxa ma ixtiraari bihi wa buxdu dammi fawqa al aari min shiddati al jahli maa alsafaha wa qillati alzakaai wannabaha faman yadac yaqinuhu lima alwara yazunnuhu fihi fa qumrun dukara wax na dëgg mu ne wa xubbuka sëg bëgg almadaxa tagg wa ma ixtiraarin ànd ko waru bihi ca tagg woowu wa buxdu zammi ak bañ aw ŋàññi faw xawfal aari ngir ragal gàcc nee na loolu day min shiddatil jahli bokk na ci tarug réer bokk na ci réer gu méttee métti nga bëgg lool ku lay tagg ba noppi di woru ca tagg ya mooy lépp luñ la tagge rek nga jàpp ne mi ngi ci yow ki amul dépasse moom bu ñëwee do xelam daj rek mën na la ko wax ci ay jikko yu rafet yum lay moomale te fekk yow yaa gën a xam sa bopp war ngaa xam sa bopp bu baax a baax kon nag waru ci ay tagg yuñ lay tagg la waroon rek mooy ñaan yàlla la ñuy wax bu fa nekkee yàlla saxal ko bu fa nekkul yàlla def ko fa waaye nga bëgg lool ku lay tagg ko yëkkati te luñ la tagge rek nga xeeb ko rawatina nag nee nañu taalifal la nag maanaam buñ la taalifee moom ci ki nga xam ne dafa bëgg aw tagg gu yëkkatigu ñaare buñ ko taalifee moom taalife daf koy ñor lool day bëgg mu siiw ñëpp di ko dégg ñu xam ne moom tagg nañ ko ci ay abiyaat ay bayit moo xam ci làkk wuñ ko mën a tagg mu neex ko lool mu bëgg ñëpp dégg ko xam ne moom dañ koo dakk dañ koo waxal jikko yu rafet yi ndax am na solo ok da ngaa waroon a xool rek ndax liñ wax mi ngi ci yow bu fa nekkee sax ba tey da ngaa war a tiit ndax du la yóbbee naago ak waru waaye bëgg lool ku la tagg te waru lool ci tagg yooyu nga xam ne dañ koy def jëme ci yow jamono yi nga xam ne taarifkat yu bare ñu amul dépasse rek la ñuy doon bu ñu xalaat rek mën nañ la koo taalif ci ay bayit daal la koy moomale yooyu boo ko toppee rek xamoo li nga def yow xam nga sa bopp del xool rek sa bopp li ñuy wax bu nekkee ci yow xam nga waaye bëgg lool daal ku la tagg moom te waru ci tagg ya luñ la moomale ci jikko ju rafet rek nga xeeb jàpp ne lépp ngi ci yow neen loolu ci dëgg ak réer ci la bokk wa buxdu ko ak sa bañ ak zamma ngàññe wi te ñaar yooyu ñoo ànd foo fekk koo xam ne boo ko taggee mu neex ko rek xamal ne boo ko ngàññee mu metti ko ku la gën a bëgg aw tagg rek ñaare moo lay gën a ragal fuuf ku ko ŋàññi boo xamee ne danga koy ŋàññi rek jaral na ko di la neexal di la defal te daa ngi du jeex ngir bëgg rek nga di ko waxal lu baax te di ko bañ a waxal ab safaan xaw fa la aar yi ngir ragal gàcc bëggul daal benn kàddu yëkkatiku di siiw boo xam ne bu koy gàccaar lay doon ba tax na loo ko waxal ci lu baax mu xeeb ko bëgg nga yokk ko loo ko bëgg a waxal ci ŋàññi nag moom mu metti ko lool nit ki moom daa war a xam ne rek sa borom tagg la rek moo am solo yàlla gërëm la tagg la loolu rek moo am solo waaye keneen ku dul yàlla aw taggam ak i ngërëmam amul ci yow njariñ ngërëmal yàlla baa ko yàlla gërëm la loolu mooy li la amal njariñ
bu ko defee xasu itam ba tey rek jërul moytandiku fexeel ba bu mu doon dëgg rek lépp luñ lay ŋàññe daal fexeel ba loola doon bañu doon dëgg bu ko làmb di ko daj ci sa bopp su boobaa jërul mettitlu saa boo xamee ne la nit koy wax mi ngi ci yow nag dimbali na la donte ko mel na ne ku la tooñ it dimbali na la ndax tax na laa gis sa jàngoro su ko defee nga jiblu ci ngir tàqali ko ak moom kon ñaar yooyu daanaka ñoo war a yem ci yow ni ko sëriñ bi waxe woon rek ci jawharun nafis yàlla moom bu gërëmee keneen ku la sàññee ñàkk la gërëm du la wàññi dara waaye bu yàlla gërëmul kum doon amul njariñ ci yow fa la doon wax ne kuy sàkku ngërëmal yàlla kuy sàkku ngërëmal mbindeef la wax te di ko sàkkoo ci loo xam ne neexul yàlla dof la boo xam ne dafa gëmmentu day jayeexu ca la waxe nag wala falay sa yuxnika riddal xalq isa lam turdi mawlaaka fa xidd an salida wala yadurraka isa ardayta mawlaaka suxtu man lahu asita nee na ngërëmal mbindeef yi du la amal njariñ bu yàlla gërëmul bu yàlla gërëmee nag képp ku la mere itam meram du la wàññi dara kon nag loolu bu leeree ci yow waroo bëgg ku lay tagg waroo ragal ku lay ŋàññ wutal rek taggu sa boroom muy nixmal abdu dawal rek ŋàññ sa boroom muy laxnatullahi alayhi kon sëñ bi nee na bëgg ku lay tagg ak ragal ku lay ŋàññ ngir ragal gàcca min shiddatil jahli mi ngi bokk ci dëgg taruk réer maxa shafaha akuk deseedi wa qillati zakaa yi ak niiw yeewu mooy ñàkk yeewu mooy ak ñaw wa qillati zakaa yi ñàkk ñaw wan nabaha akuk yeewu ndax nag fa may yadaa ku bàyyi yaqinuhu li ko leer li maa ngir li nga xam ne alwara mbindee fii yazunnuhu dana ko njort fii ci moom ba tey kooku foogum doon ab def la du kara buy jayaxu na mu ko waxe woon ci jawhar def naa ne bayit woowu loolu la ko daanaloon foogum doon du kara nee na képp koo xam ne li ko leer nañ ci boppam daf koo bàyyi bëgg jàpp li nit ñi njort ci moom ba tey rek dof buy nelaw la ndax yow da ngay xam sa bopp bu la nit ñi umpale itam wax dëgg ca dëgg-dëgg rek yow umpale woo sa bopp sa digganteeg sa borom la nga ca def ak la nga ca ba xam nga ko waaw say jikko itam xam nga ni nga mel kon bul sukkandiku ci li nit ñi wax wàcc li nga xam ci sa bopp loolu bukki moom moo koy def te sax est-ce que bukki dana ko def defe naa bukki dañ koo tooñ rek maanaam askanale ko lu mel noonu ci xeeti yeete yi ci nit ñi def ci wolof daal ne bukki dafa mës a fekk ñu toog muy leen béréb sàngam ndawal gu bari ma nga fa ñëpp rek daal di daw jëm foofa ngir gëm ay waxam mu gis mbooloo mépp daw di dem mu taxaw ba yàgg mu ne tem damaa wax dëgg waaw mu ne fi nit ñi rek boo wut fi ni wax naa dëgg daal di daw moom itam topp ci mbooloo mi moom mënoon naa bañ a dem parce que moom moo leen wax ne ndawal am na fa te moom mi ko wax moom xam na ne waxul dëgg waaye mbooloo mi buur daw rek mu ne tem wax naa dëgg te moom xam na ne waxul dëgg maanaam li la leer ci sa jëmmi bopp ci nañ bul ko bàyyi di jàppaloo xam ne yow maanaam looy njort rek la waaw moo tax mu ne koo xam ne daa bàyyi li ko leer nañ di jàpp nag lu ñuy njort ci moom dafa buy nelaw la fa man yada yaqinuhu limal wara yazunnuhu fiihi fa umrun doo kara mu jàll wax ne wa ru'yatul fadli gis nga ne la ala gayrika ci kudul yow yaa axi yow sama mbokk min aqbahil uyubi bokk na ci gën gaa boni jikko yi sikki yi gën gaa boni sikki yi ayib yi gën a bon bokk na ci nee na gis nga neel ci kaw kaneen fadri ya na nga xam gis kenn ba jàpp ne yaa ko gën nee na
ci jikko yi gën a bon ayib ak sikk yi gën a bon ci doomu aadama ci la bokk. koo gis rek war ngaa jàpp ne moom moo la gën ngir nga góorgóorlu waaye gis kenn jàpp ne yaa ko gën sax moom texit dëgg la waaw ndax yow yaay kan ak yow loo xam ci moom ba tax nga jàpp ne yaa ko gën ak boo jagee sax ndax xam nga loolu ci ngay mujj wala déet te mujj ko rafet rek moo am solo bu fekkee moom mi daa jagade itam ndax jagadeem googu xam nga ci lay mujj wala déet kon loolu moom it ëpp naa def. da nga dégg ñu lay nettali da la wax na la sayidna Jibril alayhi salaatu wasalaam ba ko suñ borom yabalee ci àdduna ne ko indil ma loo gën loo xam ne jàpp nga ne yaa ko war a gën gàncax gi sax daf leen a teggi waaw doomu aadama yi jëlali naa leen ñi mu wucce jàpp lenn ne moo ko gën ba ji rabi géej gi rabi jiiri jéeg rabi jaww ji sax la ciy dund lépp jàppul ne gën na lenn xanaa lu dul rek xaj boo xam ne sax dundatul moom dundatul dafa dee ba médd mu ne xañ na lii ma gën ko te bi mu ko fëkkee dem ak moom asamaan ba bëtt asamaan su njëkk si xelam dalatut mu wàccaat xaj boobu bi mu delloo suñ borom gëddaat ko ci kàddu googu andil ma loo gën mu dellu siwaat ci pàkki suuf yi wër ba daj yëpp ne gën na lenn lu dul rek xaj bu medd boobu mu këfaat ko dem ak moom waaye ba tey rek xelam dalut muy romb asamaan si ñaareel si xelam dalut da ko wàccaat ba ci yoonu ñetteel wax ñi muy wuti yóbbu mukk sa xaj bu medd boobu ci kanamu suñu borom jàpp ne moom moo gëm xaj bi moo tax ba ci yoonu ñetteel ba mu demee suñu borom daf ne ko xaj boobu nga jëloon de tam dee ba medd jàpp ne yaa ko gën soo ko andi woon ngir jàpp ne yaa ko gën rek ma dégraté la sippi sa daraja kon nag gis kenn jàpp ne yaa ko gën moom lu doy waar la te saa bu ab juddu taxee nga bëgg a jàpp ne yaa ko gën ba tey juum nga ndax nit li nga koy gën a jikko lay doon waaye du deret ndax askan moom kum mën a doon rek ba toppee askanam nga topp sa askan rek faw ngeen daje ci menn maam ndax maam ju njëkk ji jenn la muy aadama te yéen a ko bokk ku toppoon say maam ak koo mën a doon du mujj fenn fudul ci aadama ak xawwa keneen kum doon ba toppee ay maamam du mujj fenn fudul ci aadama ak xawwa waaw li am ci diggante bi ba tàqale mbir yi jikko rek la jikko la nit di gën a nit la nit di ëppee tedd nga moroomam jikko rek la mën a doon te loolu la sunu borom wax subhanahu wa taala inna akramakum inda allahi atqaakum ki ëpp tedd nga fi yéen fa tedd nga amee njariñ muy fa sunu borom subhanahu wa taala mooy ki la gën a ragal yàlla te mooy ki la gën a amee jikko yu rafet ndax taqwallahi mënoo ko am te say jikko rafetut moo tax ki ngay nawlanteel ci jikko rek ngay nawlanteeg moom boo demoon ci béréb fekk fa nit ñu bari dëkk booy door a dem wala réew mooy door a dem wala sax kër gooy door a tàbbi di fa sëy si baa nga dem fa mbooloo mooy door a tàbbi ci seen biir ñu mën a doon rek ña ngi cay nawlanteel ci jikko rek nga ko war a tànn su fekkee ko xam nga taraañee waaw nit buy door a dem ci aw nit day teey da nga fekk ñoo xam ne dañuy profité ñoom ngir dugg la bëgg a am ak yow relation da nga fekk ñoo xam ne dañoo téye seen bopp ci yow waaye ñi nga xam ne dañuy mel ni kuy njëkkante di xamante yow di la dugg itam téewul da ngaa war a téye ci ñoom nga xamugoo seeni jikko da ngay maslaa rek ak di leen jàng di bàyyi xel ki ñëw di la dugg nag soo gisee muy ko amee jikko ju rafet yoo xam ne ba ñëw mel ne moom su boobaa nga ubbil ko sa bopp soo ko gisee muy koo xam ne ay waxinam ak i definam ak i jëflanteem bëggoo ci lenn bëggoo di lenn ci moom ci aanam yi jikko su boobaa kooku lum la dugg rek da nga ko war a tëj da nga war a di maslaa ak moom rek waaye waroo ko ubbil sa bopp dëgg-dëgg ka nga xam ne nag moom daa mel ni ku téye boppam ci yow
yoo xam ne duggantewul ak yow moom it xañ na daa mel ne yow rek di bañ ko wàllu jikko ndax moom it xamula amaana gan nga ci moom xamagul sa jikko xañ na jombul looloo tax mu téye boppam ci yow waaye boo ko gisee muy borom jikko ju rafet ci ay waxam ci ay jëfam ci ay jëflanteem donte ko daa mel ni ko xaw a tëju yow yaa war a jéem ngir duggante ak moom ndax kooku mooy sa nawle te kooku mooy royukaay ci yow itam kon nawlante moom wax dëgg rek moom jikko rek la mën a doon waaye nekkul askan alquran ne ñu ëllëg yowmal qiyaam fala ansaaba baynahum nee na askanoo ci ay deret ak yooyu fii la yem rek te daf ko def rek ngir yërmande ak jàppalante waaye fii la yem waaye ëllëg yowmal qiyaam nee na diwee saa baay moom wala saa maam wala saa yaay wax dëgg amu fa njariñ te alxuraan jox nañu ci loolu ay misaal gis nañu yonent yàlla Luut ak doomam ja ak soxnaam sa yonent yàlla Luut ak soxnaam sa la muy doon soxnaam ci ñetti xeeti la bokk gis nañu yonent yàlla Nuuxin ak doomam ja la muy doon doomam ci ñum alkana ja dal seen kaw ñu texee di ci la bokk donte ko yërmande duggoon na ko sax ci diggante doom ak baay ba tax mu mel ni ku bëgg mu mucc mu naan ko irkab maana ñëwal ànd ak ñun te bàyyi yéefar yi mooy ñëwal nga gëm yàlla te topp yàlla te bàyyi ñu wedd yàlla ñooñu ngir nga mucc ci alkande ji yàlla yi bëgg a wàccee teewul rek ñàkk pas-pas ak pëstéef nga nekk ci moom tax na yàlla tàqali ko waajuram ba def ne ko sa aawi ila jabalin ya'simuni minal maa te loolu taxu koo mucc gis nañ Firawna ak soxnaam kon baax ak bon moom dañu yëmul laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratu alxabiis kon gis kenn jàpp ne yaa ko gën jomte la wa ru'yatu alfadli ala gayrik yaa axi min aqbahi aluyubi fadriya bokk na ci li ma ta moytandiku suu vannika sa ñaaw njort ci kaneen koo gis rek daal di ñaaw njort ci moom bu waxee nga defee ne day ngistal bu jëfee nga defee ne yàlla taxut jàpp ne xolom baaxut ñaaw njort ci moom ba noppi nag ma istihsaani amrin ànd ak rafetlu lool nag mbir moo xam ne yow faaltahu jëf nga ko loolu taxit la nee na ci dëgg-dëgg loolu mi na nuqsaani bokk na ci ak manquité ci nit waaw bokk na ci manqué daal ñaaw njortu ci sa moroom jàpp ne moom jëgut te yow loo defe rek defe na loolaay la gën a baax waaw ma istihzaani amrin ànd ak rafet lu mbir moo xam ne faaltahu jëf nga ko nee loolu daal mi na nuqsaani bokk na ci ak manqué te dëgg-dëgg wa misluhu akum kemam mooy ak ku mel nii istiqbaahu mooy muy bonlu loo xam ne min gayrika tukkee na ci kudul yow maanaam lépp lu bàyyi ko ci keneen kudul moom rek day jàpp ne loolu baaxut lu waaye def rek mu defe ne jëgul day bonlu lépp loo xam ne daal dafa tukkee ci keneen di jëfi keneen rek jàpp ne na jëf jooju jëgut nee loolu tam ëpp naa def waddaa wi na nga saafara nag kullan képp ci bittihaami nafsika ci tuumaal sa bopp wax na dëgg de comprimé yaa ngoog nee ni yépp nag ni nga ko mën a saafaraa mooy tuumaal sa bopp yow gëm dëggantaan ne yow yaa jëgul ndax gis jagadig nit léeg-léeg gis ak jagadi lay doon waaw jagadig nit léeg-léeg nga luñutu ko rek ak jagadi la ci yow xëy na sax nit ki léeg-léeg buy jaamu yàlla di sell xolam di gën di leer xolam di gën di set xelam di gën di leer rooxam di gën di dund ñaare melokaanu nit ñi day yomba feeñ ci moom ñaare lu bari ci nit ñi boo jëflante ñoom rek seen biir daal di feeñ nga xam ko waaye su boobaa itam maandu rek moo ci war waaye rek am na koo xam ne moom yooyu sax eggu ci moom waaye mooy luñutu jikkoy doomu aadama yi rek kenn ku ne mu ne luñutu ngir bëgg a xam ci yow lu ñaaw loolu rek jagadi la bi nga itti woo xam ayib bi nit ñi rek booba nga jagadi ndax loolu ci jagadi la bokk sëriñ bay jaxate radiyallahu anhu day wax ne ayib bu dul sa ayib joojee ayib du la lor
waaw te nee na boo amutoon ayib sax boo ko gëstoo daal di ko am ndax gëstu ayib yi nit rek ayib la moo tax mu ne wa daawi na nga saafaraa kullan képp ci jikko yu ñaaw yi ma wax bittihaami nafsika ci tuumaal sa bopp neel man nag ca dëgg-dëgg maa jëgut ndax jekki jéem a lijjanti nit ñi xam naa ne ak jagadi la bu ko defee wa ahsin nga rafetal ak von na njort la bihim ci ñoom nit ñëpp nga rafet njort ci ñoom minin bihaami awaqibin naasi ngir lëmug mujjug nit ñi ilaa yawmil qiyaama ba bisi penc ndax nit ñi seenu mujj dafa lëmu kenn ku ne tayam nga xam waaye xamu ëllëgam ki baax tey ba nga ko yéem ëllëg mën naa mel naneen waliyaasu billah ki bon tey ba nga koy yéem itam ëllëg mën naa soppi ko baax lool kon nit ñi seenu mujj lëmu gim lëmu te mujj gu rafet rek am solo kumpa jooju nga am war naa tax nee na nga rafet njort ci ñëpp wa ahsin na nga rafetal ak bon na njortu la bihim ci ñoom minin bihaami awaqibin naasi ngir lëmuk mujjug nit ñi ilaa yawmil qiyaama bis penc waaw wa daawi nga saafara tashwifan ak ñiigal maa tawaani ànd ak yee xamtalu wal xaflati ak sàggan waaw wal xaflati al israari mooy càgganteeg nuur ci bàkkaar fi zamaani ci jamono ji nee na niigal war a def lu baax di ko waaj jàngoro la baaxul na nga ko saafaraa nag maanaam pëstéef waaw na nga ko saafaraa la ñuy wax pëstéef ak di xalaat mbugal mi la nar a fekk ci boo jëfiwul ndigal sa borom moo tax ne wa daawi na nga saafaraa taswifan niigal maantawaani ànd ak di yeexamtalu wa xaflatil israari ak càgganteeg nuur ci bàkkaar fi zamaane ci jamono yi nee na nga ko saafara bil fikri ci xalaat fi azabihi ca mbugalam ma al alim may aji metti xadan ëllëg yowmal qiyaam xalaatal mbugalum yàlla mu metti ma ëllëg ba tax lépp lum tere nga góorgóorlu ngir bàyyi ko waaye wa fi naimihi ak ci xéewalam nga itam al muqiima nga aji sax nga xalaat ci xéewalug yàlla gu sax nga ëllëg ba lépp lum digle nga góorgóorlu ngir jëfe ko ndax ci jëfe ndigali suñ borom yi subhaanahu wa taala ci ngay jote teraangay ëllëg jooju ci moytundi ko ay tereem ci ngay mucc ci mbugal moom toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi insha allahu taala danañ ci del siwaat ak ay jërë ngeen jëf